بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أجارام يا شيخ عبد الرحمن سنتنا gërëm nan la yaakaar nan la ngir yaanu wan Bamba. ajaaraama yaa Seex Abdurahmaan sant nan gërëm nan la yaakaar nan la ngir yaanu wan Bamba. gërëm nan la santaat nan la ngir yaanu wan lu wér ku gumba na xool njaccaar mu jébbal ko dokkam ba. bu Bamba defoon ab dëkk ngay yoon wa jëm ca moom, bu Bamba defoon ak gaal nga far tey di moolam ba. bu lislaam defoon aw fas wu yooy yaa ko far yafal, ba xam-xam demee bay genti yaa fommu gentam ba. ku lay gotta kay diingat akay wax ci yow lu bon, bu tuubul ba dee dem naari far mos ca jéngam ba. gërëm laanu war ngir yaa waral tey ñu mat imaam, lu jiitu nu fiy ñëw Mbàkke xamtil lu siin ak baa. danoo gumba ngay njaccaar te kat yoon wa yaa ko xam, yërëm noo yërëm jéggal nu jébbal nu Seex Bamba. waxal boo waxee waxkat yi noppi ngirug wedam, sa wax day sewal Caabaan ma daaway ci yaaram ba. li ngay xëy di jox miskiin yi cim koom ak i alal, bu xaatim di kaatoon sax du weesu ko ngir limba. bu lislaam defoon as ndaw mana yaa amus canam, bu lislaam defoon ab tool mana yaa di goppam ba. bu insaan defoon lambaay mana mu ma yaa ko sol, bu tawxiid defoon ak jur nga far tey di sàmmam ba. soril ma bët ak làmmiñ, soril ma pexem jabar, soril ma pexem am noon, soril ma la yok bis ba. murin nga di ab saadix ku jum nga ko làq ngor, te ak tam nga doon jàmbaar judul daw sa toolam ba. sharif nga satum yónneen nga yaay ngeen ji wéeruwaay, ku sàmm nga def xaakim ku dul juum ca atem ba. ku taaru nga lool dib sang Yuusuf nga fi nirool, tabaaraka jàngal naa la Furxaan ca kaamil ba. xariiri ma way maqaama seereel na lay ngërëm, nde téereem bi ngay leeral amul woon ci xarnoom ba. borom alfiyaat mang lay kalaami fa Cheikhana, tana yàggalal Cheikh Abdourahman fa toolam ba. ngirum tarbiyaat nee nañ ma kenn demul mu des, ma ngay sant rek tey ñaan nga sut fan Matar Samba. ma soo dige warloo digle def nga ko yaanu raw, moo ndax yaay sama al am dangay topp jéegom ba. danga raw rafet ay jikko yaa gën ku ney cosaan, sharif nga rafet xam-xam sa wax siiw ba dem Tamba. ataala ilahul arsi umraka aminan bi jaahi rasulillahi ngay wutu Cheikh Bamba. ataala ilahul arsi umraka aminan
bi jaahi rasulillahi ngay wuutu Cheikh Bamba waxaala aydan salaatullahi yal na ko buur bi dolli ci rawdatu xayri xalqi xetam di salli salaatullahi yal na ko buur bi dolli ci rawdatu xayri xalqi xetam di salli ma tagg ta way ka tax ba ma dund Muusa ka fob la fa moom baroof ko ci man ni cell ku way Cheikh Bamba way yónneen ba Muxtaar ku way te wayoo yónneen la nga way du jàll Sëriñ Abdu ma def werekaanu baatin xoram sama way ba tax lu ma way mu jàll ba tax na danaa ko sant ci daaru duniya yorub jatangam di way di ko teeli dal imaamu junay di yoon wa mu xal xëy dem nga ñëw yeesal ko waaju ko way du gàlli ku way te wayoo fi shamsu shumuusi say way danañ la ko laaj ca bis ba te doo fa jàll Lamin Jóob kaay nga wayle ma sibtu Bamba waxal ma ci moom juróomi bayit yu sell ku way Cheikh Bamba way Cheikh Abdou Khadir wayal Cheikh Abdourahman farna cell Lamin Jóob waar wi ngay bay des naas tuut te boo ko bayut ñu laaj la ko bul ma kàll ku ñàkk taway ko léegi nga daldi woomal ku siiwul way ko léegi nga siiw ni mal nangul sama way wi defal mu weesu Tamba tofal ma ngërëm ma mel ni ma paati sàll waxaala aydan salaamun aleykum Mbàkke sab géewalay nuyoo turam waa ngi nii mooy sayxu santam waxam nga ko salaamun aleykum Mbàkke sab géewalay nuyoo turam waa ngi nii mooy sayxu santam waxam nga ko bu yàlla ni woon ab dëkk yaay yoon wa jëm fa moom ku ñëw jox la boppam raw na maasam nga topp ko soloon naa sama dal far jugoon bis di wër kemam ba dox naa lu mat ay miil taxul sax ma seere ko te laaj naa ña xam ñoom ñépp ne nañ ma am kemam amul fii fi duniya te nga dem léegi topp ko li lee tax ma ñëw fii daaru far soppiku géwal bu koy way guddeeg bëccëg di ñaan yàlla nangu ko nasibun xasibun su ataa'im muxaddamun kemam dootu am billahi yow yàlla seere ko sëriñ bee di weer mboolem sëriñ sepp di biddiw sëriñ boo fe gis dongaam la li yàlla def na ko kamaaluk sëriñ tuubaak jamaalam jayaa ko yor tawax ji ma wax mboolem ñi xam ñépp gëm na ko sëriñ bee ñëwaat duniyaa te moo soppi aw turam tuddaat Abdourahman Mbàkke lii ñépp xam na ko waliyun wa xutbun kaamilun wax jafar na mat moroomam amul duniya te lii yàlla seere ko xameeful kemam fil ilmi xam-xam baraw na xel sëriñ bee di bahrul ilmi moo tax ñu topp ko murid yaa ngi tiijaan yaa ngi tey ñépp lay njukkal sa jëf jaa ngi mel ne jant tey ñépp gis na ko boroomam da ko doyloo ba far def ko ab xarit balum laaj boroomam jox ko loole mu saytu ko
ayaa sayyidi saadaati yaa ajmalal waraa wa yaa shaykhana nangul ma way wi te jàpp ko ayaa sayyidi saadaati yaa ajmalal waraa wa yaa shaykhana nangul ma way wi te jàpp ko waxaala aydan yaa wuutu mbër ma ni woon njaareem di tarbiya nit yaay tomb tombam ya yaa bay tool ba am nga lu rëy yaa wuutu mbër ma ni woon njaareem di tarbiya nit yaay tomb tombam ya yaa bay tool ba am nga lu rëy yaa dox doxiinu sëriñ Tuubaa wa yaa mata xam yaa maandu yaa tabe yaay jàmbarte yaa mata roy lii tax sa buntu du féex foo toll nit ñi di rang ngir xam ne yaay waame foo sebbee ñu fàtte ma sëy samaam la Seex Bamba dénkoon yoon wi bam fi bawoo di dem ca tukkeem ba Ibrahimu am na lu rëy Seex Bamba noon nanu Ibrahimu mësta ju yoog moom ci ndawam ba ci ak màggam na ñépp na cey yaa Seyxi Abdu Xuduus yaa am lu kenn amul Maam Cerno Faati siggil sab jant fenk na tey Tuuba fa Tuuba kër ga ñépp xemem ñeexal na waa jala jox boppam te jug di la roy yawmal xiyaamati yawmal xasri buñ ca demee tabal nu firdawsi maag saa baay baag sama ndey booy sédd bul fàtte Cheikh ngir moo di sab werekaan mooy kala daaway ci duniyaa jox ko ndab yu ko doy yërëm ko wattu ko def ko jant may ko alal xolam ba nay sedd fum tollooti nay gën a way ndem faatu naa bu ñu may suul nag ma jiitu ca biir tontul ma Munkaru ak Nakiiru yaay sama lay bis buñ walee buftu gaa yay jóg di jéggi siraat gaawe ma gaawal ma ning mel xat bu fëkk ne rey billaahi wallaahi boo yeexee danan ma fa dóor gaawal te xettali sab waykat ne yaa ko fa doy summa salaatu alal muxtaari sayyidina muhammadin ma alin ak kuréel ya ko roy summa salaatu alal muxtaari sayyidina muhammadin ma alin ak kuréel ya ko roy waxaala aydan ma jóg kañ fi saa mbër mi wax koy bayit te ñaanal ko ndax le mu may alal ma jóg kañ fi saa mbër mi wax koy bayit te ñaanal ko ndax le mu may alal danga mat matal danga mat matal gaayi kenn mankiwul amoo kem sa kem yow amul gërëm naa la yaa Seyxana yaa kumal gërëm naa la yaa Seyxana xutbuna wa yaa ummuna jadduna yaa mafal danga raw rawaaleel nu kon sëriñ sey biddiw yow nga far dib kumal danga am njariñ yow fi nun am njariñ faneen am njariñ fépp yaa matal dama réer nga jàngal ma xam ma ñàkkoon nga far def ma tab yaa ma fal sëriñ bee la def nii nga mel moo la may sama yi nga am te nga far may ma jël damay way ba firdaw si ngir yaa ma fal salaamun salaam amal jàmmu neel gaayibun lay xatal salaamun salaam
amal jàmmu neel gaay bun lay xatal amal jàmmu neel gaay bun lay xatal waxaala aydan ma santaat yàlla santaat Abdurahman mu baax ma may goreel ma fegal ma ay bor ma santaat yàlla santaat Abdurahman mu baax ma may goreel ma fegal ma ay bor hadiisan wax ne man lam yaskurin naas ku santul nit du sant boroom ba moo wér danga doyloo ilaahu aras ci say mbir wakiirlu bu doon garab ma ne yaa ca am ker yërëm naa waajalay def maas ci kaw suuf dafay ku xamut ne yow ku la xam di sablar xamal ngay gaay yu réeroon dooni jaahil defar ngay nit ba may leen soxna ak kër ku weesu la dem du gis ku la gën ci duniyaa ni yaa di wurus ku dul yow moo di xànjar xamal nga ma sunna jox nga ma wirdu maaxuus ba maa ngi doxal di jàppaka julli tay wir danga mat sëkk manki wuloo ci baatin ko gis la na yëg ne gis na ka julli woon ndar moo ndax yow yaa di moom am moo di yow mi dangeen na niroo nu ngeen di doxee ako yar karimun alimun misbaahu fadlin muridun saadixun lamboona ab yar ku weddi ba tax nga bëgg ne maa di maasam na def li mu def ta xammee naatu ak jar tayit na saxal furuudu salaat ci mboolo di tarbiya nit defar ko tàmmal ko zikkar te jàngal gaayu tol nañi sëñ bi jàngal ci réewi Kajoor wa réewi Bawal wa Njaambur du neenal waxtu fum toog day munaajaat li rabbil arshi mbaa muy weddi fekkar du soppi kanam du gëddu kuréel ya koy laaj du tëdd ci lal di xaari nelaw ki lay gor du fayu du tooñ ku tooñ mu far la jéggal mu kii ku ni mel ku xam ko na wax bu leen far sa mbir du azar sëriñ bee del si duniyaa li lay li ma gëm te moo dili am fa bashir moo ndax li nga yar kaneen na ko yar ci kaw suuf ku dul seex saal mu baax manu xam ci laa bir Omar madaroon yonentañu naa ko Faaruq njambaar ga nga jël demoo di samaam li leewar sëriñ Muxtaar ku topp ko ay cosaanam dafay mujj dem ca Sidi Omar kiley mbër ku wax ne werut iñaana ko jàpp ak mbon te nit ku iñaan du sangi kemam du leen yor sa wàllug baay ña xam ne nañ sariif lañ ku weddina lim ca ngeen ji mbindéef ca lay sar sa càllala ak sa jëf yi nga jëf dëppoo nan kewal ga du tëb ba doom ja di bëtt ab per sëriñ bey mbër rafet askan te am jom te lamboo fit te am xam-xam ta dis gor siyaare ko mooy siyaare ka julli woon géej siyaare ji leen siyaare ji naa bu leen wor yërëm naa waaju dundu ba génn duniyaa te tegti ko bët ku faatu la yóbbu ay bor danga juddu baax de moo bay mag di mel nii ba ngay ndaw boo nga ëppale ñépp ab yar wutal nga ma ndomba def ma imaamu raatib te maa ngi waroon di sàmm di jiitali xar
wutal nga ma ndomba def ma imaamu ratib te maa ngi waroon di sàmm di jiitali xar waxaala aydan ma way sayidi saadaati misbaahu dari tawax si mbiram astuut ba ngeen xam ne kenn la ma way sayidi saadaati misbaahu dari tawax si mbiram astuut ba ngeen xam ne kenn la ma jóg te takkaat saak der te daar saat sama baleer te way mbër ma tax tey ji ma xam mbooti basmala ku lay tëkkaleeg waayam xanaa booba daa wérut nde yow yaa di sangub gaay diiwaan ya xam na la ma way mbër ma dab sunnas yónnin bi siyaag lëndëm fa wallaay budul koon moom ba tey diine gent la imaamun humaamun sayyidul xawmi kullihim xalimun rahibu sadri sujjaahu mukmila mbiram daani roog amrul xadimi mbégum yenen kanoonam ya jàppoon yóbbu min ardi jurbela fa mislu kalam yaati walam yaati sarmadan sakem am tilil nim saat ka soare wi mandela aya abdurahman mbakke yow laa di jóg di way nde yow la sëriñ tuuba fa bon mboot ya dénk la dangay jàpp nit laabal xamal ko jariatu bu delloo ci ay mbokkam ñu naa gaay kii kan la baraana ku daawul julli waxtu yi sun borom nga tàggat ko ab diir far mu mujj dina fila baraana ku daawul julli waxtu yi sun borom nga tàggat ko ab diir far mu mujj dina fila waxaala aydan santal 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 xéewal yi nga am santal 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 xéewal yi nga am gërëmal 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 am ngay ndami ndam fawsun fawsun te xemoonu ko may ku la noonu bu dee gis naari këram kanzun kanzun ku la am ami koom faqrun faqrun ku la ñàkk du am yaay ngeen ji maam yaay ngeen ji humaam yow lanu yaakaar fii ak fanu jëm mbakke yaa di saxaar nun yaay sunu gaar yaa roy muxtaar ba mu jox la mbiram ku la roy dina baax ku la romb du baax ku la gëm ami taax ami soxna ndaxam ku la way nu teral ku la xas nu tëral di ko wéq ni bal ba mu faatu ñu dem ku la ñàkk di jooy ku la am di gërëm ku la góob ami jaag ku la roy ami ndam yaa mata àndal yaa mata dendal yaa mata sonnal ngir am sa ngërëm yaa mata doyloo yaa mata wóoloo yow lanu doyloo fii ak fanu jëm yaa ayuhan naas muslu leen ci xanaas fagule ni jinaas way ko wax ko mbiram duma dañ di la way ngir aw ma sa fay ndax yaay ki ma may tay may ku nu xam duma dañ di la woo ngir yaa ma tawoo ku la xam du la yoo fa siraat ma nu jëm
tuuba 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 texe ñeel naka ñëw tey jox la mbiram waxaala aydan déglu leen mama ñëw jaajëfal te njukkal kama def werekaan déglu leen mama ñëw jaajëfal te njukkal kama def werekaan moo ma gindi te moo ma xamal moo waral ba ma xam mee safaan dëddu gaag maandu gaag sàmmu gi teewu ko xam doxiinu zamaan abdu yaa jaraway jarakañ abdu boo doon ñangoor dim samaan tarbiyaak tarxiya di sa mbir sàkk ngay mbër yu mat ilimaan yaa di mawridu sam anti mar yaa di seen naan waay fi zaman ñii ñu lay tëkkaleel bokkuleen ku ne xam na ne géej dug sayaan Mbàkke yaa jara jox ay hidaay Mbàkke yaa jara rootal bagaan ni nga mel ba nga dee ndaw la woon masula soppi bis aw doxiin abdu yow masula jëf haram masula wuute ak alxuraan ku la jox ay mbiram dana béeg bis bu dee de kitab bi jinaan mu'minun muslimun muhsinun yaa xamal Ibra Joob mbir kilaan mu'minun muslimun muhsinun yaa xamal Ibra Joob mbir kilaan waxaala aydan am nga ngërëm ci Mustafa kasa sahabay Mustafa rafaata diinal Mustafa yaay weer di mufradul alam am nga ngërëm ci Mustafa kasa sahabay Mustafa rafaata diinal Mustafa yaay weer di mufradul alam xam-xam ba woon ca Cheikhana Cheikhal Xadimi xutbuna waristawoo yaa xawsuna sa jëf ndiroon te naag jëfam yaay kenn yaa mat weeruwaay yaa matarangal ay médaay def naa la mbër def naa la waay ñeewante yow rek a ko am yaa mata xaaraana kañaan yaa mata roy mata wayaan ngir yow danga amul kañaan shafaytana mina saqam regal nga gaay reguloon xamal nga gaay xamuloon mandal nga ru yi fi maroon jox nga ku nekk ab cëram mane sola tagga karaas ëppante nga ñu lay xiyaas yaa raw sërif ya woon ca faas fi amalin maashiyam mbooloo mi ñépp yam fi yow ku ñëw nga jàpp teg ca kaw yaa tax ka daa añe araw di añe ceeb ak i jënam defar nga ndey defari baay defar nga maam defar ni jaay defar nga gaa yu sant njaay tawadi yaay ki xam fajam sigil nga réewum Sénégal Dàmbakke yaa jafe misaal ku gis la yàlla far ko baal
fóotal ko bépp bon bonam tarbiya yaa ko yeesalaat tappem ba yaa ko tallalaat yaa ko solal ay caqibaat tarbiya war na la gërëm amaana kuy fa gub dënam di dox di yéemu xam-xamam te yaa ko fab duyal ndabam takkal ko ay ndombay ngërëm defar nga siin defar Kajoor Dambake yaa dibli bi door baaxal nga gaay Fuuta Toor ku nekk nammu ngam xelam defar nga siin defar Bawal ku nekk may nga ko ndawal yaa tax ka daa soqa kawal di sant tey saxoo gërëm wallahi ma di sab géwal maay sam xasaan maa lay wayal yawmal xiyaam may mag ndawal jiital ma teg ma ca kanam am nga fasaahatul lisaan xam nga aruud xam nga bayaan moo tax ma jóg di la wayaan may ma lu xel mënta xalam jaaraama Mbàkke yaa nu tiim ngir musula tab jabatim tabbal nu jannatu naim yërëm nu may nu ay ngërëm defar nga mag defari ndaw ñépp nga jàpp teg ca kaw baaxal nga gaay sant ndaw yaa tee ñu tabbi ci lëndëm billahi yaa ñàkk moroom roy nga sëriñ bi si meloom képp ku lay wutal moroom sooy na fenal na bakkanam defar nga gaay sant Géey tofal ca gaayu sant Gay nuru nga Caam ma sant Mbay géeju ngëneel ga nga dëtëm imaamu akbar yaa ko doon yaa wuutu mbër yi fi newoon sunna si Yonent bu mag ba woon yaa tee ñu réere ko ndaxam péey ba sa wax rekk a fa sax loo wax malaaka dal di fa te loo fa laaj ñu far la jox géejug sariya nga dëtëm péey ba sa wax rekk a fa sax loo wax malaaka dal di fa te loo fa laaj ñu far la jox géejug sariya nga dëtëm waxaala aydan ma way mbër mi fa daaru saxoo di weetal ilaahul arsi far na ko def imaamu ma way mbër mi fa daaru saxoo di weetal ilaahul arsi far na ko def imaamu habibullahi soppeb Seexi Bamba shariful asli cam la su Yàlla taamu kamas la juyoog la Yàlla borom bi digle kësëñ ba di jox mi daay ba ëllëg nu ramu ka gindi fi ndaw ñareeroon dooni jaayil ka xettali mag ña làq na mbooti gàmmu maqaamaatil Junaydi yaa ko sàlloo rijaal ya ca pey ba yow la nu def imaamu medaayi ngërëm la buur bi jëloon la takkal fa pey diiwaan rijaal ya taxaw ni ñumu faman zaarahu waaju ko jox hidaayam nafas ci xolam ni jox na ko Bamba daamu wa man aadaahu waaju ko noonu ngir bon nafas ci xolam ni noonu na
daam imaamu Sëriñ Tuubaane waaju ko noonu ngir bañ xolam ba du jóg ci géeji naqar dawaamu jàngal ma xuluubu teg man lam yuhibbu ala wajalin ja yal nanu am salaamu salaamullahi yal na ko buur bi dolli ci rawdatu xayri xalqi ka yàlla taamu salaamullahi yal na ko buur di dolli ci rawdatu xayri xalqi ka yàlla taamu waxaala aydan Cheikh Bamba laaj nañ ko ba xam yaay Mahdiyu mu ni déet walakin sama ñoñ lay feeñe far yónneen ba nee nañu min alaamatil xiyaam Mahdiyu day ñëw yor mbiram ku ko soob defar maa xultu xattu annahu huwa mahdiyun laa walakin seeni mbir ya nuroona far sag leera tax ba Xaadimu Mbay di joxey misaal fi ilmi naxwin yaa waral ba mu sañci kër sag leera feeñ leeral Bawal ak Njaambur leeral Kajoor leeral na Saalum ñuy nafar sag leera feeñ farsar ba mandal Seyxi Njaay muy way di roy Muusaa ka Njambe wa Babakar yaa Makka daw si leen biram na tey yaa ahla Tayba gaaw si leen te soli sagar yaa ahla Makkata daw si leen biram na tey yaa ahla Taybata gaaw si leen te soli sagar tabban fa tabban waajulay noonoo ka bañ yawmal xiyaam buy dekki jaari këram saxar yaa aabidar rahmaani yaa shamsal hudaa yaa tal nga sunnas mustawa ba mu weesu ndar yaa mursidal jiilil jahalati wal amaa wa mubaddidal idlaali wa tughyaani far laa tansana bul fàtte Cheikh Njaay ak ñoñam yawmal xiyaam tibbal ko may ko fa ngën ji kër laa tansana bul fàtte Cheikh Njaay ak ñoñam yawmal xiyaam tibbal ko may ko fa ngeen ji kër waxaala aydan yaa xaa'ifan fi zamanin li durrin sin wa jaanin demal ca shamsu zamanin jàmbat ko ndax mu defar la yaa xaa'ifan fi zamanin li durrin sin wa jaanin demal ca shamsu zamanin jàmbat ko ndax mu defar la ani bi mawridi sam an turwaadi abidi rahman mama ma gor daru man naan Bamba ko digle lu wér la mooy rakke Seex al Basiiru kaalam la yor di ca muuru fum tollu may ya di jooru ku ñëw fa laaj ko mu jox la nan leen ko seeti ziyaar ko nan leen ko fonk tawet ko nan fab hadiya yi jox ko fum toog daa jublu xibla nuru nga daam ca tabeem ga nuru nga daam ca dadum ga
nuru nga daam lewetam nga génnal ci réew mi ñu gis la yaa Abdurahmaana santal bur yàlla mooy ki la xëy fal te yàlla buur ku mu xëy fal mbindeef yi naw la jëfal la Shamsu Zaman nga si dunya sa leer gi far na lëndëm ya ku lay jëfal gàddu ndam ya jaarama ya sibtu balla Shamsu Zaman nga si dunya sa leer gi far na lëndëm ya ku lay jëfal gàddu ndam ya jaarama ya sibtu balla yàlla na buur yokku say may ngaraw samam jane woon ngay mambala ay sama daan xëy di julli tey jaamu yàlla tuuba fa tuuba ñaal na waaju la soppu waylun fa waylun ñaal na képp ku bañ la way naa la fi bari muy tas xeeb naa ci mbaama ku aw fas ñaanal ma waaju ma fi xas mu faatu am daani yàlla way naa la fi bari muy tas xeeb naa ci mbaama ku aw fas ñaanal ma waaju ma fi xas mu faatu am daani yàlla waxaala aydan nagaay jóg taway fi mbar ma te gindënd te kañ fi mbar ma ñàkk ma sa ñàkk ndënd nagaay jóg taway fi mbar ma te gindënd te kañ fi mbar ma ñàkk ma sa ñàkk ndënd ma way la kañ la Mbàkke Balla barikalla sibtu balla waajuroy du seen sëppande fa seyxana rajaina habibina bahrul buuri xawsuna ku juru jënde ku ñëw sa kër nga jox ko néeg mu xëy di jàng ba wattu far xuraanu beqi daa di bind ku bañ la dee yawmal xiyaam ñu far ko jëng tabbal ko naari bis bu ñëw di gën di tàng safinatul amaan sagal du suux du jëng ku bëgg muccu andi paas bu kenn di lang ñëw leen bu kenn laytuna mana yu tàng ku am sima du ngeeju mukku taaxi seng faxrul asirate ngi nii ku may ko lang yawmal xiyaam mu gis fa jaan yu rëy te ñang bahrul buhuri yegsi na ñëw leen te sangu ku sangul du dem ca gaaya toog di lang Sëriñ Abdu di kapteen ku may ko dëng may apprenti gaal gi maa ci gën di pank ku ñëw te yéeg ma jox ko ticket mu dal di bank ku def la neen ma dóor ko wéq dam mu tànk waxaala aydan ma way mbër ma jël ndamul penku jël ndamul sowu jël ndamul xibla waay ma way mbër ma jël ndamul penku jël ndamul sowu jël ndamul xibla waay ma way mbër ma raw ña daa xëy di raw ba far féete kaw ku xëy sant njaay ma way mbër ma daan ku fiy jàngalaan akay taaxuraan di wax laay laay ma way mbër ma moom ndamul penku moom ndamul soow moom ndamul xibla waay
ma way mbër ma xam lu kenn mësta xam ci xeeti xikam bu leen noonu waay jamilun jamil jamilun jamil jalilun jalil sa mbir rëy na waay jamilun jamil jamilun jamil jalilun jalil sa mbir rëy na waay defar ngaw jigéen ñu daan dox di bin aras yaa ko seen fabal bon ñu waay xamal ngaw si xaar xamal ngaw kibaar ku lay dox di xaar nafar xat di waay habibul ilah shafiul ilah sirajul ilah sa mbir rëy na waay yunin yaa ko roy sunaam yaa ko bay ba tax yaa ko doy jugal daagu waay amoo fii moroom amoo fee moroom ku lay def moroom xelam nëx na waay ku lay jox miram di am ay ngërëm di tiimi kemam di leen jiitu waay ku def sab géwal di am ay géwal yu koy may ndawal gisal sayxi njaay sëriñ abdu suur nawarta sudur la tax duñ ko dóor ëllëg yow la waay la tax abdulaat di am ay garaat du ab téere baat xasal mbir la waay la tax sayxi njaay di am gaayi gaay yu koy joxi daay du ay jumtukaay ndabal Luqmaan xasal yaa ko naan li lee tax nga daan ku fi mos ci faay ndabal Luqmaan xasal yaa ko naan li lee tax nga daan ku fi mos ci faay waxaala aydan alhamdulillahi maa ngi sant borom kun dellu julee ci xayru xalqi te salmal alhamdulillahi maa ngi sant borom kun dellu julee ci xayru xalqi te salmal déglu leen may ma nopp dellu te taatan maka ñaan mbër mu mag ma buur bi feeñal way ko war na muridullahi wa tiijaan way ko war na jullit te war na ku am xel Mbàkke semmal nga ahlu Makka wañuñ faas Mbàkke jommal nga fóore yaa kawe am xel yaa di xaadam ci bàyyi Faadilu ak Bas yaay sangu bi yoon wi waaju gëm la du ngistal li nga def yaa ko njëkk a def réewi Soodaan ku la jébbal no sambaam na lu raw xel li nga may kër ci réew mi ëpp na ay feg ñi nga may soxna tax nga Mbàkke ñu ceetal yow su nas xayru xalqi yaay ka ko dundal réew mi mii mépp war di ñëw di la njukkal yaa waral tay ba Sayxi Njaay di no si way budul koon yow mu mel ne sàmm bu perdal sant naa Mbàkke sant naa nag ma ñaanal may yu rëy yi nga may ma faw xana sam xel yaa di ngànnaay semmal nga jaasi wa semiñ ku la jël def la bàyyi du ges lu ko tiital Mbàkke luum loo nga fóore jommali kàngam njuuma gi daa fi son le yaay ki ko jommal yaa fi roy mbër mu mag mu baax ma Gazali yaay doonay Shaafi'i wa Ahmadu Hanbal li nga baaxal ci réew mi kenn mënu koo lim Mbàkke baaxal nga Siin Kajoor ña di walwal Bawal ak Njaambur ak ba jàll faranceer Fuuta sax nee ñu seddu nañ ñoo ngi cantal
Mbàkke xalbun salimu yaay ka ko lamboo doonuloo koy añaane nit ak a tiital Mbàkke xalbun salimu yaay ka ko lamboo doonuloo koy añaane nit ak a tiital waxaala aydan sama mandak Cheikhana boobale yoon wi metti na mësula wax ne sonn na mësula tekki ak deram sama mandak Cheikhana boobale yoon wi metti na mësula wax ne sonn na mësula tekki ak deram sama ma njëkk a jox mbiram Cheikhil Xadimi sëriñam topp ko mel ne ab laram fum jëm mu ngabbu ab deram sama ma njëkk a dem fa Ndar fa kër gouverneur ba fa Ndar di saf ku teewe woon Badar maam Cerno yéem naa aw fitam balaax ba tànge ba di bax sama ma jël loxom di jox bam sedd guyu ba na tax ku ne mu jox ko ab cëram samaam sëriñ bi woona ko ay yooni yoon ngir yewi ko bindu ko leetar jox ko taxul mu tekki ak deram nee na ko yaa ma njëkk a xëy te wàcculoo boobee ba tey may surga ngay njaatige tey foo jëm ma topp la di dem samaam da daan maye alal daa maye fas ak i fetal daa maye soq yu nu wal samaam jeyim naak tabam ku xam ku nekk ak la mu xam ak ka waral ba tax mu xam moo ko xamal ba tax mu xam saa cax wi ceqileen la jëm njabootu Bamba gi mu am moo ci taxaw kem kattanam yor leen xamal leen baatinam soob leen ci yoonu ngërëm yow ma alastu la ko jox mbiram ya njamme ñu ko wax yëral ma mar si yàl ba tax ma way ko man mi dib sëtam topp na sëñ bi sig dundam musula juuyook ndigalam bu Bamba ne mooy përëgam murid yi war ngeen ne naam Cheikh Bamba faggul na ko moom fa yàlla buur di sun borom lu tax ba ñépp ñee ko moom yawmal xiyaam gële ñu jëm sakket na root na fande na wëgg na jur taxani na sàmm na boot na tawte na ngir sàkku Bamba ngërëmam nuru nga mbar ma Ahmadu xaw suba kay mujaahidu amaana ngay mujaddidu li diini rabbina alxakam yow boole woo jëf ak dara nuru nga Ali Aydara jàmbaar ju mag ja antara dambake yaa donnu fitam fekkoon nga moor si di wacciit nga far ko baaxal def ko njiit yaa tax ba kenn du ko wisit yàlla na am ay mi betam baax nga ba far nga jàll mbaax yaa tax ku nekk am lu baax te teewula sol yu nu daax addina yaa xamug mbonam mboolem ko raw yaa ko rawal ku ne jareet yaa ko jafal
te taxula saxi fetal di diira kay moya ka jam iblisa ngay matuy weccax baaraam di saf ku weñ saraw ngir yaa ko jàpp ne caraw daane mu sëpp ak ndongam yónnin ba am na lam bëggoon sëriñ bi am lam mébétoon maam Cerno am lam séentoon sa baay ba yaa seral xolam war naa ne yaa donnu nabi sa jikko jeey jikkoy nabi sunnaam nga teg sa tànk bi xuus nga ci géeji xam-xamam war naa ne yaa donnu nabi sa jikko jeey jikkoy nabi sunnaam nga teg sa tànk bi xuus nga ci géeji xam-xamam